As-salamu alaykoum, internet yo Sen Media TV, nyon gen lèn di jaje fèl, te di lèn wak gen wèy di abonè chè chan bi, vide wèy nou fawon bou lèn kwen fati tamit gèy, lèlèn kwen emè, bou bach a bach a bach, gèynde Senegal yèk nan chamaliban hame Tensi, fòfèl lènyo Burkina Faso didal alè, matche bo ban ak nye hame Tensi, nyon ywa wèy wèy sport, in shal la gèy matche bi soubè lè, 19 vèr digante Senegal ak Burkina Faso. comme ni ma leen ko waxe gaay yu support ñom genn nañu 11 probable bi mu nekk dal 11 bi nga xamanteni si mom lañ jort ni ki di pap ciaw muy national mom lay tek 11 bi nak gaay ni la démé édouard mendi la crépin diaté kaldu koulibaly moussa ndiaxaté elaj malik diouf boudé mi le terrain pap alassane gey ak pap matar sar ñom ñaar ñoy taxaw ki di sadio mané ci côté gauche ba ki nga xamanteni moy côté droit ba iliman Diaye nek sen Nikola Jackson da de pointe, moun ek 4-2-3-1 bo hame Tennessee, moun lan njort ni soube, moun la pap chow di demare soun match bihan hame Tennessee, soun yu digantek Burkina Faso lay don. Matchi bo bon ak Lamin Kamara, nè nan yu dafa inserten. Lamin Kamara bo bon ak nè nan yu, adikter di nyoy meti. Moun mila tenre moun moun akou, bi kon gaya yu ni japon ni soube sak bolen mout woul, kom nè nan yu amna problem adikter rek mou yu soube, moun Lamin Kamara du futbol. Lu cuma tak hau nyungkai suatu prompt retablishment. Di kau nyanyi nol tu nunggu nak gawe. Mom gaya desa nak gal gonga tensi cak mona la nak. Sunyi antrenor, sunyi seleksioner bu nak pap papcau pap caw nene suba. Mati bu don, mati bu kami tensi bu yom belai don. Nene mati bu difficult, mati bu mati lay don. Muni pas kau nyari ekib. Kuci nak naga bega top ti donka segi. Kuci nene jel premier Place bi. Nene cak malibang kami tensi nak falan falan nak ni. Demu nyu farek dugun dandat dan fa dem pour fokati premiere place bi ci ñi nga xamanteni si ñoy burkina be yi match bu ba man pap tiaw maay won ci équipe bi gisna ni mbiri deme xam nga ñom burkina ñu duggal bi bo xamanteni ci dernière minute yi la wala sax ci dernière seconde yi neena nak match yi mom day nduro mais duñu yam wala duñu yam mo ni nak ñaar équipe bi ñom ñaar ku ci ne suba na ngay bëgam taxaway bo xamanteni si dal dina leel dimbali ci match bi ga genn ci ak résultat bu positif Men kom nime len kwa wakhe, nyon Senegal bep pou mwenye bun amrek, dinan kotek dadi abor de mati bichi nyen kamey tensi non le gane, pou dadi jel 3 ponye, mwenye non le gaye moun seleksyoner moun ek pap chaw, nene nyet ponye, nyet ponye, moun le Senegal bege, Senegal defo bege jel premier plas bi. Buden ak gaye de Senegal gen kamey tensi moun modi, pap alasan gey, moun ak domon le wanebi nene, burkina fase bi, gen kamey tensi moun lenye wara amlen tel soube, ekib le bo kamey tensi doun yu bayi. La lan te wan nan ak nyom, gis nan mak chebe noum moudje. Mounen ak men yon, nou som le Senegal. Yon amnen bepo armo bo hame ten si warna, pou nyon da di jel 3 ponye, te 3 ponye moun blen yon bag gifof chanmali. Men yon nan yon gaye gande yon andan nan ok determinasyon, fip tol ni, uh, dan nou baga ganyen Burkina Faso. Burkina Faso nan sen antrener bi, moun men ak kareman, Senegal soube, dinan kou wan ni nyon nyoy Burkina Faso. Nyon nyoy Burkina Faso, peyi de zom entegre. Mweni donte ekiban bi, barina i blese, me te woul nyom denan wane ni a indanan lanyou, denan wane sen bop nyom burkida ti tenay bi, konk Senegal bi, yon hame ten si moun lanyi dadjel, mweni nou ni gaya soube in shal la 19 ver le, digan te burkina faso ak Senegal. Florent Virzi bi, yon hame ten si moun, mila tenay alman le, nek fofcha bayar le ver kesen, nenan moun Florent Virzi, mongi ti vize ou Real Madrid, Real Madrid dal, nyon bunye gech merkito ete bi, begne nyon sinye jour alman bi, paske nyon real, Sen estaf bidal doun ou gis ni, warnan nou yo kou tchafka chi sen mila tenren bi. Indi jor bo kame tenisi dal, bou nyewe, dine len yo kou dole, dine len djap lebo baka baka ti sen ekip bi. Real Bobo nak ak aryer goch bi, yon ham mom kanadyen le, nek fofcha bayar nan mounen alfonso Davies. Davies nak kam gani ren kou itoudou lo bari, ni chen real le baga dem. Nyi wak wos tamen ni real baga ren kou rekidite, me tem tel ki nyon mnenyou, ni jor bi mounen alfonso Davies mom preferansem. FC Barcelone là voilà plutôt que Real Madrid ou voilà Manchester United en tout cas lolu lañ wax ci gauche bobu nga -ha xamé tensi mom modi Alfonso Davies gannaaw ba Lucas -so Vazquez amé -e blessé Voilà, mon nek blessure bo xamé tane ci dañu ko téy lu tollok wér nénu Real Madrid dal dem nañ ci sen Castilla ba jëli Aguado Aguado bi mom lo Aguado nénu dal mom la Real dina ra indi pour remplacer Lucas Vazquez ñew ñu daat koy denk laf droit bi parce que Carvajal ba fa nékkon rupture de ligament croisé la am ganna wi comme ni ngeen ko xamé Vazquez mo fa nékkon Vazquez bobu nak blessé na légui gaay mom Aguado bi

pour daal di dellu si mën a jàppale équipe e boobu boobu nga xamante ne si mooy FC Barcelone Barça boobu nag seen ancien mille terrain bi nga xamante ne si mooy Franck Kessier Franck Kessier moom jël na ñaari trophée foofu ca Real Madrid nee na mom moom nee na ci lim football fim mu jaar yëpp ci football ci football professionnel bi nee na daal loolu moom moo ko gën a neex ci carrière am nee na moom bu xalaatee loolu rek ni réussir na ca Barça. en tant que professionnel jël fa ñaari trophée nee loolu mbégte bu rëy a rëy la ciy am

Nenè, nyo kayo kompare ak mom, nèk lòl denon ko permek dal, mou kham yon bimbo rejel, kham mou mouy kan, kham mou stamit, fan lèn kayo khar, moum lamin yamal. Men moum nenè lòl djapoul ni, dine indi problem, gey djel lamin yamal di ko kompare, ak mesi nenè lòl dal djapoul nan ni, moun oul indil, benne problem, jor bon gwa kham eten si mouy lamin yamal, budoul, da kway genne motive. Nyon mefse ya Barcelona, nèk sen milatene bi, yon ham mouy Frank Dayong. ba leg ay media ci espagne ni ngi bind ni mom pas de vol pour dal de renouveler contrat am ak ni xamane tenu ci ñoy barça frank dayong bobu dal li nga xamane tenu ci mom lañ koy ndortal moy dafa bëgg tok ci barça ba contrat dier mu jogue fa en tant qu'agent libre ci nono nak directeur bi nga xamane tenu ci moy deco laj nan ko niko est-ce que yene ngi liguey pour prolonger frank dayong muni waaw ni ngi ciy liguey muni parce que frank dayong Lo liseye tre normal, kou ka amnen kou ibegete, mouni paske jor lebo Hametensi, jor de kalite superior le, jor de klas mondyal le. Nyon ki iligey, nyon ki iligey, me kleb binak mounen ke Barca, dafa mayi limit, amnen fo Hametensi mounen fayeg, men ek nyingi kontine dal, diligey ki plan yo bari, bok neti moun Frank Dayong, pou dadi mounen yoko kontra mounen gayi moun, direktor bo Barca mounen ke Deko, lo liseye kou jor Nerlande bovou. Jour bi moom yàggul ba bam demee ca Liverpool mu nekk Federico Chiesa moom nag international italien bi ay média bind nan ni moom dal kontaanul ci ni mu ñàkkee temps de jeu fof ca Liverpool moom nag Chiesa gis nan ba mu ñëwé gannaaw gu blessure ki demee noonu mais daal ay média bind nan fof ca Italie ni jour bi kontaanul kontaanul ci nonu nak nenañu bo leen moytuwul moom mom Chiesa mën na jóge wat ca Liverpool dem ci club boo xamé tane ci da fay am temps de jeu jafé jafé yi nga xamanténi ci ñi di wa Manchester City am nañ ko mu nekk sen char yu bari yi nga xamanténi ci actuellement mo leen di top ñu ci enquêter di xol lool nak ay média yu bari dañuy bind ni di City bu dal tek nañ leen ci ay daan bo leen moy tul City mën nañ leen reléguer bañu wacc ci championnat yi nga xamanténi ci ñoo gëna soufé fofu ci Angleterre ci nonu nak néna ñu club yi mu nekk Manchester United Liverpool Arsenal ak ñi di wa Tottenham ñom déposé nañu ay réserve de droit

té ñom dañuy japp ni trophée yoy xamanteni ci city jël nako nekul lo xamanteni ci lu légal la kon ñom dañuy japp ni dañ leena wara jox ndampay indemniser leen ci jafé jafé yoy nga xamanteni ci amna fim toll ni gaay club yoy taxaw nañu comme dal ño xam daño taxawé comme parti civil nonu la ko mëna jappé mu ñël club yoy muy manchester united liverpool arsenal ak ñi nga xamanteni ci ñom ño di wa tottenham Angleterre, sen atakan bi, yon hamiten si mwen anriken, sen serial biter bi, mwen konta noul aktuelman ti ni ekip euh, bo Angleterre bi, nyake yen njore yon hamiten si ni, nyouti ap ay blesa mwen mwotak nyewo nyo, ti seleksyon bi ti wero novembre bi. Mwen mwen dagnene, euh, decepcion la am, decepcion la am, ti yen njore nin nyake nyewo te wè ki ekip nasyonal bo Angleterre. Mweni ekip nasyonal bo Angleterre mwen mwot di tout lep. Paske ekip nasyonal la, kesyon de gem gem le, kesyon de fwa la, pou jor profesionali.

mom nak nena ñu du yag dara dina signer contrat bi nga xamanteni si mo xaar fof ci italy fof ci rome pour mu donat entraîneur bu rome bob nga xamanteni si mom ragnar yi nekkon na mi ngi noni gaay fim toll ni rome du yag dara dina ñu tab entraîneur bu bes claudio ragnar yi bi nga xamanteni si mom yegg na ñu téru ko comme ni ngeen ko gisee ni mom lay don inshallah mi ngi noni gaay sen media tv la wey leen di abonné di aimer bu leen samit ngeen di partager